تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج، وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حب الإحسان قبل بهيج. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن خليفته مولانا الشيخ أحمد ابن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه، رضا الله التام عن وارث سرهما مولانا شيخ الإسلام وبركة الأنام الحاج إبراهيم نياس الكولخي رضي الله عنه، الذي قال في عقيب: فكعب وحسان ونجل رواحة ويوسف والبوصير خير خديمي لقد سبقوا سبق المجلي كرامة فليت خليلا هذا شأو لتيمي فإن سبقوني بالقريد فإنني بحب رسول الله جد سقيمي. mbokki internet yi ñi nga xam ne ñi ngi seetaan wala ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel suñu émission bu mag bii nga xamante ne mu ngi xewee ci Touba Info ñu tuddee ko Kamaluddin wa Dunya, ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu di leen di ziyaara di leen wàccee kenn ku ci nekk rek ci sa wàccuwaay, waaye di sant di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel site bi, rawatina nag suñu émission bi. ñu ngi gis commentaire yi, ñu ngi gis macha allah ni ngeen ñi encouragé ci mbir yi, macha allah ñu ngi rafetlu loolu. di leen ñaanal yàlla boole ñu defal jàmm ci zahir ak ci baatin, di ñaan rek lépp luñ ciy def rek na nekk jaamu yàlla joo xam ne yàlla da koy wesaare ci àdduna bi yëpp muy yiw ñeel ñu incha allah. su ko defee ñu ngi woon ci burda, yaakaar naa tey moom mooy nekk suñu ñetteelu darsu incha allah. darsu bu njëkk bi nag dafa waxoon naa la ne dafa def li nga xam ne mooy xaaj boppam di laaj boppam, maanaam bii xaaj di laaj bii xaaj di tontu, waaye nag ñu ngi tolloon ñoom ñaar ci laaj ak ñàkk a tontu, waaye yedd na ko waaye faalewut ko. léegi nag dafa mel ni dafa bëgg a indiwaat leneen ngir bëgg a xool nag lan moo ko naqari ba tax moom muy jooy. Busayri ne: a yaxsibu sabbu anna alxubba munkatimun maa bayna munsajimin minhu wa muttarimi lawla alhawa lam turiq dam'an ala talalin wala ariqta li dikri albaani walalami fa kayfa tunkiru xubban bacdama shahidat bihi alayka udulu dam'i wastiqami. Busayri ne ko: a yaxsabu mu ndax dana mu njortu ne asabbu naka aji soppu ni annal xubba naka cofeel munkatimun lu ñu nëbb la. ndax yow cofeel wala mbëggeel ndax loolu mën nañ kaa nëbb? ndax yaakaar nga ni cofeel wala mbëggeel nit am ko ci nit ndax mën na kaa nëbb? maa bayna munsajimin ci la nekk ci diggante aji dotti ak i rongañ minu ci moom wa muttarimi ak lakkitu xol, koo xam ne xol bi mu ngi lakk ngir cofeel ak mbëggeel, bët yi mu ngi tuur ay rongañ ak i dëtt ngir mbëggeel. waaw mu ndax mbëggeel boobu mun nañ kaa nëbb? ba léegi tontagut waxagut dara. mu ne ko nag lawlal hawa bu taxutoon ak cofeel su boobaa lam tuurtu la dama an rongañ ala talalin ci gent ci àll, wala ariqta te su boobaa fogtu la li dikril baani ngir fàttaliku gàncax ak baan wala alami ak gàncax ak alam ba ca Xijaaz. mu ne ko bu taxutoon ak cofeel konoon su boobaa doo tuur ay rongoñ xam nga ni de, waaye nag doo fàttaliku gàncaxu baan ak alam doju alam yi nga xamante ne lenn rek la lay junj mooy ki nga bëgg a wax mu ngi xaramayni sharifayni di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fàttaliku bi ngay fàttaliku yonent yàlla Muhammad moo la yóbbee ngay fàttaliku ay gàncax sax yoo xam ni jege nañ dëkkam, loolu moo la yóbbee ngay jooy, loolu it moo la yóbbee ngay foog di ñàkk nelaw guddi, foog mooy ku ñàkk nelaw guddi, loolu moo la yóbbee loolu yëpp. mu ndax cofeel googu mun nañ kaa nëbb? tontu ba déedéet lay nekk. mu ne ko nag fa kayfa tunkiru kaw téef naka lay weddee xubban akuk cofeel ak mbëggeel baadama shahidat gannaaw bu mu la seedee bihi ci yow alayka waral la udulu damay way maanduy rongoñ
wa saqami ak feebar mu yow naka ngay weddee mbëggeel moo xam ni ñaar ñoo la seede te ñaar ñi la seede seeni seede yu dëggu lay nekk mooy kan ak kan rongañ yi nga xam ne yaa ngi ko doon tuur ñu di ko gis xam ni yow mi yaa ngi tuur rongañ waaye tamit feebar nga parce que sa xol baa ngi lakk ñaar ñooñu ñoo la seede yow bu fekkee ni da nga doon nëbb sax ni dafa am lu la dal sa rongañ yi ñu ngi lay weer waaye tamit sa xol bii lakk it mu ngi lay weer nan ngay def ak loolu pour mun ñoo wax lan moo la métti lan moo tax ngay jooy lan moo tax sa xol bi di lakk moo tax lu doy waar la mu ngi koy laaj tontul waaye itam mu ngi koy jéem a waar waaye faalewu ko nga gis ni xaaj bi mu xaaj boppam mu ngi waxtaanee boppam waaye yow da nga cay déggee ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko daf laa war a yóbbee lu ne bëgg ko jeex ci yonent yàlla Muhammad dalaa war a yóbbu ci lu ne dalaa war a yóbbu fu ne dalaa war a xañ lu ne ndax lépp loo am yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom ci nga amee loolu le lépp lu yàlla mënti amal maa ngi ko doon wax ci émission bu passé yaakaar naa lépp lu yàlla amal rek mu ngi ko amalee ci leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yonent yàlla Muhammad li mu am yaakaar naa rëy na lool moom rek moo am yàlla tagg ko ci alquran wa innaka la ala xuluqin azimin yow yonent bi man yàlla maa ngi wax ni yaa ngi ci kaw jikko yu kawe yi yàlla moo taggal boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo àndandoor ak i malaakaam di julli ci yonent bi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi kon yonent bi li mu am foor na rëy na kon yaakaar naa kii nga xamante ne yàlla moo ñu jiitu ci moom kon ñun buñ nan lañ war a mel ci moom moo tax looloo yóbbee Muhammadul Busayri mu bëgg ko bay ñàkk a nelaw guddi bay tuuri rongañ ba xol bi métti muy feebar fekk ni loolu firiwul dara lu dul mbëggeel kon yàlla ñu yàlla may mbëggeel ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi tënk foofu yaakaar naa loolu la ñu amoon ci temps maa ngi nuyu di gërëm beneen yoon di xaasal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre bu baax ndax ñun yéen a tax ñu toog fii ngir dimbalante ak yéen waaye tamit ngir fàttali wante donte alquran wax ne fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin loolu rek moom mooy sababu ñu toog fii di wax waaye du xam-xam du dara du fasaaxa du dara ñàkk a xam la te it nag bëgg a xam moo tax ñuy wax ndax ëllëg danañu dajee ak boroom xam-xam buy dégg suñuy wax te gis ay fët yi ci nekk su boobaa danañu mën a teg ci yoon ñun ñëpp ñu bokk jëriñu loolu rek mooy yéene bi loolu lañ ci bëgg maa ngi nuyu di xaasal di gërëm sama caméraman ak sama réalisateur Samba Congaan waaye tamit Cheikh Tidiane Diop du ma dañ di leen sant di leen gërëm ndax wax dëgg yàlla kamaalu diin wa dunya bu fekkente ne dem na ba am jéego bu muy def bu taxutoon ak ñaar ñooñu le wax dëgg fa yàlla liggéey bi du mën a mucc ayib du ngeen ko gis di kontaan te su boobaa du ngeen ko gis di bàyyi xel ni am na ay baat yu ngeen di takk kon lépp luñ ci am rek Ahmadou daa gën a fës rek waaye liggéey bi yëpp ñaar ñooñu la yal na yàlla defal leen jàmm ci saay rek ci baatin maa ngi nuyu di gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi suivre Touba Info di wax ni fa lañ koy tënkee barhama hazzi barhama shahmi fa huwa hasbi waqad kafaani wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëfee Baye Niass تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريد